yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a jot suñu publication fii ci YouTube abonné leen Boustan TV te bu leen fàttee laal cloche bi. asalaamaaleykum mbokk jullit yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan asalaamaaleykum bépp population bi nga xam ne yaa ngi seetaan depuis notre plateforme YouTube Instagram et Twitter tey nag ñu ngi am mbégte contentement di dalal monsieur Fallou mi nga xamante ne nii boobu ba léegi mu ngi nekk si liggéey bi xaadiwul benn yoon te tey mu daal di teew si ndog bi nga xam monsieur Ousmane Wade doon na ko teewlu fii nii si commune de Colobane léegi nag monsieur Fallou ñu ngi lay laaj lan nga xalaat si ndog bi nga xam monsieur Ousmane Wade amal leen na ko fi waaye balaa boobu dañ lay bàyyi nga daal di nuyoo waaw soxna si ñu ngi lay nuyu di nuyu ñi ñuy seetaan di nuyu waa Colobane yëpp waaw di la ñaanal jàmm di ko sàkku ci yow di ñaan suñu borom suñu kàddu yi fekk la si jàmm te bàyyi la si jàmm di am contentement vraiment ci tey interview bi nga def ak man vraiment tey nga posé question bu am solo vraiment question bi nga posé def naa dinaa sawar tontu parce que suba ba léegi ñoo ngi fi ànd l'administrateur du fonds pour l'habitat social monsieur Ousmane Wade mu ànd ko askanu Colobane def li nga xam ne nii mooy grand logo du Signy je pense que ne loolu nekkul ne tey la ko njëkk a def yàgg na koo def mais tey boo gisee mu def ko c'est-à-dire dafa nekk politique boo xam ne politique sociale la politique boo xam ne le président son excellence Macky Sall moom la digal yëpp ñu dem jege askan wi xool bëgg-bëgg askan wi saafara ko defe naa ci loolu la nekk moo tax tey mu def lii nga xamante ni mooy acte bi bu loolu jàllee acte bi ku ko def jàpp nañ ne bu ñu ko defee rek dañu jàpp ne politique la mais man dama jàpp ne am na ñoo xamante ne am nañ ay normal tànk politique ñu ngi Dakar demuñ jege seen askan ñoo ngi Dakar tëdd mais moom bi nga xamante ni Macky Sall am na normal tànk si président de la République lépp loo xam ne am na ko dafa ñëw bokkoo ak kanam ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal lu mu am mu gën a yokk vraiment ñi ngi am contentement bu baax a baax daan nag population commune de Colobane yëpp ci ndogu bi vraiment boo gisee tey ñëpp wuyu si nañ vraiment di am contentement bu baax li nga gis nag 20 tonnes de riz la yi nga xam ne da ko jagaleel population de la commune de Colobane. dañu wax tamit ne duggule tey la ko def ndax yàgg na ko def waaye tamit ñu ne ci biir kàddu yooyu ñu ne monsieur Ousmane Wade da koo def ndaxte dafa bëgg nit ñi daal koy votel wala dafa bëgg nit ñi topp si ginnaaw yow boo doon ci loolu lan ngay am si loo si wax. non vraiment loolu moom vraiment c'est une question boo xam ne nit ñi koy wax dañoo xamul parce que Ousmane Wade daaw bi ñu koy def boobu gagné woon nañ ko bi ñu ko njëkkee def daaw après les élections bi nga xam ne gagné nañ ko da koo ñëw def ko fii ni mu ko defee woon daaw la ko defee woon ren te da koy def chaque jour parce que dafa am lu waxoon lu am solo man ak population de Colobane seere yi laa signé ñoom seere yi nag mooy contrat boo xam ne c'est un contrat à durée indéterminée loo xam ne du jeex fii mu ngi man day defal Colobane fii mu ngi dund lu mu am da koy bokk waa Colobane defu ko pour élection defu ko pour dara mais li nga xam ne nii moom la le président de la République moom li nga xam ni képp koo xam ne gis nañ liggéey bi nga xam ne moom la liggéey Sénégal dans tous les domaines mu ànd ceeg moom di ko jàppale je pense que ne da yàgg na koo def mais tamit dañuy waxante dëgg politique moo tax mu am lii mun a bu amee lii mu am nag da koy war a delluwaat si askan wi même bu amul ay ndombal tànk am na ay actes yoo xam ne dafa doon def si askan wi je pense que ne monsieur Ousmane Wade lépp lu muy def daf koy def pour jàppale askan wi mais defu ko ngir politique mais wax dëgg yàlla am suñ sañoon population Colobane xam ki nga xamante ni moom la ñu am muy l'administrateur du fonds pour l'habitat social mooy koo xam ni vraiment day jàppale Colobane ci ak ci domaine yëpp domaine boo dugg rek day jàppale Colobane vraiment question boobu loolu laa mën a muy tontu di waxal ne rek ñi nga xam ni dañoo jàpp ne politique moo ko tax a jóg yàgg na koo def mais tamit parfois dafa am loo xamante ni ni koy jaawale politique bu ñu koy wax mooy l'art de bien gérer li nga xam ne mooy cité bi je pense que ne politique bënut mais li nga xam ni moom ni ko akkanu xoolee moo xaw a ñaaw mais politique képp ku koy def te ko si yoonu siraatal mustaqim vraiment di lay féliciter parce que politique acte bu noble la politique ngor rek moo ko mën a def koo xam ne day am di jàppale wu askanam parce que bu amutoon opportunité yi du am jërëjëf. alors kaddu yi rafet na lool léegi nag liñ koy laaj rek mooy ba xam am nga dernier mot boo ci sànni ñaaxaale tamit population yi ñuy seetaan muy population Colobane ak képp ko population bu ko wër sa dernier mot si ndogu bi. waaw ginnaaw bi ñu la santee ñu ngi santaan ñëpp vraiment di amaat contentement bu baax a baax vraiment si li nga xam ne moom nga ñu defal ñu ngi la koy santee vraiment di ñaanal ñëpp képp koo xam ne def na déplacement ñu ngi lay ñaanal di la masaw coono parce que weeru koor lañ nekk weer woo xamante ni vraiment jafe na trop nit ñi sonn nañ mais dañuy bàyyi seen yitte ñëw wuyu si je pense que loolu détermination la moom lañ fi gis fañ leen dara ñu dagg seen yitte ñëw je pense que ne ko amul détermination doo ko am ñu ngi leen di sant waat bu baax a baax di gërëm l'administrateur du fonds social
di gërëm tamit bon askanu Colobane yëpp ak yi ko wër jërë ngeen jëf. alors di ko remercier moom mi nga xam ne mooy monsieur Fall aussi interview bi mu nangu def ak ñun xam nañ le temps est cher temps moom kenn amu ko waaye dafa del lépp teg ko ne daal di ñëw répondre à nos questions léegi nag ñu naan ko jërëjëf yow moom am nga galaama yow di ko remercier aussi te dina ko fi nga teg sa tànk foofu la te bu mu ko bàyyi mu alors merci monsieur Fall. alors bonsoir asalaamaaleykum chers internautes ñi nga xam ne ñu ngi seetaan depuis notre plateforme Instagram et Twitter ñu amati mbégte ak contentement tamit si suite ndogu bi nga xam ne monsieur Ousmane Wade amaloon na ko fii ci Colobane ak diwaanu ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi seetaan si mbokk Colobane yi ak ñi nga xam ne ni ñoo wax Colobane tey nag ñu ngi toog nii ak belle-sœur monsieur Ousmane Wade moom tamit ñu am plaisir bi nga xamante ne ni may nañu tuuti temps pour ñu mën ko interview poser quelques questions parce que xam nañ ne jàpp na boobu ba léegi toogul moom tamit mi ngi daw de gauche à droite pour satisfaire ñëpp léegi nag madame Sassoum Diop ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoon ak ñi nga xam ne ñuy seetaan. waaw maa ngi leen di fay di leen nuyu ñu gërëm bu baax. alors léegi nag yow lan nga xalaat si ndog bi nga xamante ni monsieur Ousmane Wade organisé nañ ko fi ñu gis ne boobu ba léegi yow toogoo yaa ngi daw de gauche à droite pour satisfaire ñëpp nga xam ne kenn du manqué dara yow lan nga si xalaat. xanaa di ci kontaan rek di ko gën a ñaanal yàlla suñu borom ndax ko yàlla dina may ndax buñ jàppee ba léegi bàyyiwul waaw sonn ci torop nag xoolul luñ ko siy wax xoolul luñ ko siy xam day def rek ka yàlla tax te nit ñi dëkk ak moom nekk ak moom xam nañ loolu moom bu baax lu muy def rek yàlla moo tax mu koy def dégluwul dara xoolul dara tamit naqariwu ko wallaahi dañ koy ñaanal lu man ren bu ëllëgee yàlla na man lu ko raw te li mu bëgg ci àdduna ak li mu bëgg ci pour defar ko Colobane yàlla may ko ci lu kawe njortam waaw ñun loolu rek lañ koy ñaanal kontaan trop nag kontaan nañ trop. boo gisee muy def lii lépp bu bëgg dëkkam rek kese moo tax mu di ko def bëgg lu defar ko Colobane kese ndax su fekkoon intérêt la wala dara kon demee na neneen ndax dégg na lu nekk gis na lu nekk waaye li ma la wax rek day def te yàlla tax def ngir bëgg dëkkam rek lépp ngir bëgg dëkkam baax xoolul luñ koy def xoolul le luñ koy wax day def rek te yàlla tax ngir bëgg dëkkam baax te ni mu Ousmane ni mu mel noonu la ma sa mel boolewul daraa ki wax lu muy def yàlla day tax mu def te lu baax li muy def nag si ay mbokkam la ko njëkkee ay mbokkam ci la njëkkee def lu baax soog di génn baatam benn la am yar am teggin nag ñun ñu dëkkal moom te man seede si moom loolu lañ ko mën a wax dëgg fa yàlla loolu lañ ko mën a wax dañ koy ñaanal yàlla daal dañ koy ñaanal rek lu mu man ren yàlla mën ko léegi dañ koy ñaanal yàlla bëgg nit la nit ko oyof xale yu ndaw yi nii xale yu ndaw yi su ñëwee daanaka ñoom lay nekkal ñu ngi koy gisal ni xale bu ndaw mën na ko yéegal fekk wax dëgg fa yàlla jàppale ñëpp lay jàppale wax dëgg fa yàlla loolu la xam si moom. ñu lay laaj tamit ba xam affaire yi bettu leen ndax gis nañ ne am na ñoo xam ne quitté nañ fële bi ndogu bi jotee pour ñëw fii ndogu est ce que loolu tamit bettu leen wala da ngeen ko programme woon ba pare. programme nañ yëpp waaye toujours lu programme rek affaire yi day ñëwee ci ñun lu xawee suñu jox même daaw tam ñu daaw yu bëri leen defaroon waaye dañoo mujjaat di def ba mujj dañuy di jëliwaat di indiwaat comme tey nii da demee ni nga xam nga yéen a ci tegal ci seen bopp seen bët li ngeen gis fee xam nga gis ngeen ko li ci kër gi tamit gis ngeen ko dafa mel ni fii la affaire yi fii la xewee woo yëppam nag noonu la te dañ koy ñaanal yàlla rek muy gën di yokk waaw loolu daal lañ koy ñaanal yàlla. alors ñun léegi nag ñu bàyyi leen nga tàggatoo gars yi sa dernier mot nga ko ak nan ngay ñaaxee tamit population Sénégal population colobanoise bi ak population bi nga xam ne ñi ngi wër dëkk yi nga xam ne nekk à l'aventure de Colobane lan nga leen di sa dernier mot lan nga leen di wax. xanaa nag di wax xale yi surtout li may leen di gën a ñaaxee mooy jàmm ak salaam ndax fi la lépp xaj ndax ñun ñëpp fii ñëpp benn la ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñu ñëw bokk si fii am nañ fële wàll am nañ fa ay mbokk ñu bokk fële tamit fii am nañ fi ay mbokk am nañ fa comme xam nga lépp benn la affaire yi li may gën a ñaax xale yi ñuy rafetal daal ñuy gën a rafetal wax bi rafetal ci jëfin bi xam nga maanaam daal luñ mën a rafetal daal moo gën ndax lu rafet moo gën xam nga ndax gis nga yéegi si nekk rek moo si ñun kon donc luñ gën a mën a rafetal ndax ñun mag ñi lu ñuy def xale yi si la ñuy xool comprendre lu ñuy def rek xale yi si la ñuy xool xam nga ëllëg tamit bu añ bi reer waaye lu ma sa sédd la loolu daal laay surtout loolu laay gën a ñaax di woote jàmm daal loolu laay gën a ñaax moom waaw di sant ñu daal ñëpp te tey xam nga tey ñu mettee moom xam nga xóoru tàngaay bi yëmbul waaye
ñoom ñëpp dañoo bàyyi seen yitte ñëw ngir ak mbokk ak dëkkandoo loolu tam surtout loolu dañ ci kontaan ñun moom ñu ngi doon dëkk yàlla ñun ñëpp a baax ñu ngi alors di ko jaajëfal moom mi nga xamante ni mooy Sassoum Diop muy belle-sœur monsieur Ousmane Wade nga xam dalal nañu tey fii nii jox ñu numéro macha allah ba pare ñu accordé ñu temps pour ñu mën a def benn interview ak moom daal di répondre suñu question yëpp yi nga xam posé nañ ko di ko jaajëfal bu baax te di ko wax merci de l'avance et merci aussi si ndaw bu neex bi ñu servir. Ok, merci. merci beaucoup. yéen yi nga xam ne da ngeen a bëgg a jot suñu publication fii ci YouTube abonné leen Boustan TV te bu leen fàttee laal cloche bi.